asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey nag dañoo dikk ak yéen ci gént jébbu nag mooy nga jekk-jekk rek gis saw yaram commencé soppiku tàmbalee weex loolu dafa bokk ci li ñuy tudde feebaru der yaatu na nag jébbu mi ngi ci ak mala day tari gaana mi ngi ci ndoxum siti mi ngi ci ak lu ñuy tudde puune fi ne puune ak jébbu ba tey bokkuñu jébbu moom la tubaab di wax ni vitiligo maanaam feebaru vitiligo moom la arab di ko wax albuxaaq mooy jébbu bu dee puune tubaab mi ngi koy wax albinisme mooy puune arab di ko wax albinos jébbu nag loolu day dab nit waaye bu dee puune nag loolu nit ki da koy judduwaale maanaam feebaru ndono la ci famille la yam feebaru ndono mooy doon puune nga xam ne moom nit ki da koy judduwaale bu dee jébbu nag da ngay gis mu commencé def putu di yaatu di dem di yaatu ba yaram wépp daj loolu dañuy tudde albuxaaq français di ko tudde vitiligo loolu nag ñaare bu dee li koy waral ci maanaam scientifique li ñuy tuddee mélanocyte nga xam ne xaliya la cellule la boo xam ne day mel ni moom mooy cuub der bi maanaam pigment la boo xam ne ni ngay tudde asibaq moom mooy yor couleur bi moo koy cuub loolu nag bu demee ba cellule yooyu dee ci yaram wi wala manqué loolu mooy indi loolu ñuy tuddee jébbu waaye nag bu ma dikkee ngeen wàllu jébbu ci gént jébbu sax bari na ñoo xam ne buñ ko tàmbalee def ci seenu yaram duñ ko dindi xañ na nag li tax diñ koy dindi benn mën naa nekk ay tegtal ci ñoom wala bokk ñu am niñ ko gisee ci wàllu baatin am na ñoo xam ne buñ commencé jébbu duñ ko dindi bari na lool sax ci bari ñoo xam ne dañ koy gàtt nga bu baax moom jébbu waaye bu dee ci wàllu gént nag gàtt nga googu ñu koy gàtt ngaal ci zahir baatin bi moo ko raw ndax day màndargal ak leer day màndargal ak set léeg-léeg sax mën naa màndargale leer gu lay bëgg dugg nga gént sa yaram mi commencé jébbu maanaam baatin bu lay dugg wala secret yàlla bu lay dugg léeg-léeg mën nga ko gént wala mu dikkale ca jeññeer mooy diggante nelaw ak yeewu loolu xeetu ilham yu bare bari day dikke noonu lu gën a bari ci nit ñi nag ñaare nga xam ne dañ koy faral di ko gént ñi gën a bari day kuy liggéey tur yàlla masalan wala kuy sellal jëm ci borom bi subhanahu wa taala wala lu mel ni kuy sàkku njéggal wala koo xam ne borom bi subhanahu wa taala namm na ci yow dara wala sax xeeti rawaan yu lay dugg wala nit ku set bu ma la ko doon misaal masalan ki nga xam ne day faral di liggéey tur yàlla gént yaramam yépp jébbu loolu ñaana day tegtale tur woowu turub leer la tur wuy leer nag mooy tur woo xam ne day leera sa digg ak borom bi subhanahu wa taala di leera sa xol yooyu mel ne laa ilaha illallah da koy def lu bare lu mel ne turu istighfar it da koy def ngir tegtale ak set ci bàkkaar wala boog leer gu lay dugg masalan ba tey bu fekkee da nga gént ko faatu wala sax ngay ñaanal ko faatu nga gént yaramam yépp jébbu loolu day tegtale ku ñu jéggal maanaam bu fekkoon ne da nga gént gis ku ne ci safaan nga koy ñaanal ba gis yaramam commencé jébbu xamal ne suñ borom jéggal la ko loolu day tegtale mandarga moomu ba tey bu fekkoon ne kuy ñaan aajo ak aajo ju mën a doon nga gént saytuñ jébbu loolu day tekk ñaan gu nangu mandargam ijaaba tuñu jébbu it ci kii liggéey tur yàlla loolu it mën naa tegtale ijaaba bu ko yàlla di defal ci làmmiñam
ñaare bu fekkee da nga gént xale gis ko mu jébbu yaram wépp kooku ba tey xale bu mat a bàyyi xel la. bu fekkee ko xam da nga dugg xalwatu na nga gént ay nit yu jébbu ci néeg bi loolu rawaan yi la rawaan yi tur boobu ngay liggéey ba tey day tegtala turu yàlla bu leer. léeg-léeg nag mën ngay liggéey tur woo xam ne ay nit ñu ñuul kukk ñooy dikk ci biir néeg bi loolu dañuy xamal ne tur boobu ngay liggéey nag du turu leer turu saytaane la. léeg-léeg nag mën ngaa gént jébbu yeewu gis fenn ci saw yaram mu commencé jébbu wala nga gént ñu mel na ñu lay wan ak leer guy dugg ci saw yaram barab boo mu duggee ci gént nga gis mu leer naññ jébbu nga yeewu gis fa commencé fa gis ay tupp-tupp loolu day tegtale it màndargam leer gu lay dugg. yu mel na sax bari na ñoo xam ne buñ ko géntee buñ gisee seen yaram commencé jébbu ci gént gi bu ñu yeewoo gis yaram mi commencé jébbu noonu lañ koy bàyyi ndax gàtt nga boobu. boo doon li si xaarit ba tey lu mel ne sëy wala nit ko bëgg a jëflanteel wala nit ko war a àndal ak yooyu ki gént gis ko mu jébbu dañ lay xamal ne nit ku set la. nit ku set nga noonu. ba tey bu fekkoon ne da nga gént nit ku mooy yàlla wala ñu xam ko ci ab safaan wala ñu xam ko ci ak caay-caay nga gént gis ko yaram moom bi jébbu léegi tey nga gis ko mu soppeeku loolu moo doon def léegi tey nga gis ko mu soppeeku ndax loolu lu koy soppi moo dikk ci moom. kon mbokk yi ay tegtal la yoo xam ne xañ na mosu ñoo def émission ci wàllu jébbu bu ko defee bokk na ci li ñuy dimbale it loo xam ne waxtaanee guñ ko ci xam-xam bu mu mën a doon wala waxtaanee guñ ko ci gént it bu ngeen ko bindee message it ñu mën koo xam ndax da ciy bare loo xam ne suñu xel da koy fàtt rek ba duñ ci mën a egg waaye bu ngeen ñu ko nee fàttali rek incha allah danañ ci mën a def ay waxtaan moo xam ci xam-xam bu mu mën a doon ci xam-xamu lasaraar bu fekkee daje nag ñu xam ci dara wala ci wàllu gént it incha allah loolu bokk na ci li ñuy dimbali. kon mbokk mi ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne baa ngi di ko tasaare ndax bokk